le 24 mars le président Macky Sall jàpp ne moom la ñu war a def élection yi kon wuri wa dem na kéng lu waaye doon jaay tey mu lamb mais ndax Diomaye Faye candidat yi ma gis nii mën nañ ko gagné parce que bu dee mbooloo moo leen ko ëppalee sëñ bi ne ma élection yi élection baatin la jëmm ji nag moom mooy Serigne Babacar Faye di borom xam-xam di ko yàlla dimbali ci wàllum ñaan yàlla tey bi ma ñëwee fekk ko Mermoz dama ñëw mu reetaan ne ma kaay ma leeral la élection yi nan lay demee mais fan yii yëpp damay toog sama téléphone nit ñi dama woo téléphone di ma envoyé ay audio di ko sant di ko gërëm ngir fi mu jaar ak ñoom pourtant bëri na ay nit ñoo xamante ni seen i papier génn na ci Europe ginnaaw yàlla jëmm ji moo tax ñu bëri jàppal na leen ci wàllum alal ba tey jii ñu bëri xaalis lañ borom xam-xam la borom baatin la sëriñ bi ñu bàyyi la nga nuyoog mbokki improt ñu soog a waxtaanee li xew ci dëkk bi rawatina ren élection yi kan mooy gagné élection yi. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin rahmaani rahim maliki yawma diin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin masalul lazina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamasalil habba anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbila mi'ata habba wallahu yuda'if liman yasha wallahu wasi'un alim ñu ngi lay fay di nuyu waa Sénégal ak waa bitim réew di rafetlu teew bi nga xam ne moom nga ñëw teew fii. sëriñ bi tey waxtaan ni fi ñu koy dooree bokk na ci li xew ci dëkk bi actuellement dama gis ne tey bokk nga ci sëriñ si gën a ragal yàlla bokk nga ci sëriñ si gën a maandu parce que nit ñu bëree dañuy demandé naan lan moo tax sëñ Babacar Faye du génn lu bëri ndax fi nga jaar ak ñoom ci ndimbal mais toujours yaa ngi liggéeyal jaam ñi moo tax génn bi sax taxu koo bëri noonu. bokk na ci li ngay liggéey mooy fexe ba nit ki bu amuloon xaalis nga defal ko alal yomb ko secret alal tamit bëgg naa nga dugg ci. waaw boo gisee loolu xam nga nit ki lu am solo bu am solo. boo jëlee ay nombre ngoo xam ni comme ça da nga leen di defal ay ñaan. da ngaa war a géej génn. nga ndaxte ñëpp mënu laa woo nga bëgg faj seen aajo ñoom ñëpp. moo tax da ngay am yoo xam ni da nga koy wàññi ba def li ngay def ba pare. nga booy jëlaat nga jëlaat leneen. man noonu laay liggéeyee. boo gisee comme ça xam nga lu am solo ba am solo secret bi dañ koo am. ndaxte waxoon naa la bële passé damaa jot comme ça ndégal pour def ñi ni milliardaire. te loolu yàlla def na ko. ndax am na ku ma ciy jëflanteel. ba mu jox ma 20 millions. sëriñ bi kii amul woon dara nga ñaanal ko tey ba mu nekk millionnaire mu yëkkate 20 millions. teralee la ko ngir ginnaaw yàlla fàttaliku na démb ndax yaa tax mu am ñu seetaan vidéo boobu soog di yekkal émission bi. Serigne Babacar daa mel ni indil nañ la teraanga de. waaw gis nga de boo gisee loolu rek nga xam ni nit ki lépp looy def rek bu comme ça bul xool ngir tey na nga xool ngir ëllëg ndax ëllëg man boo gisee bu ma lay ñaanal du ma la laaj ngir tey dama lay wax boo demee ba gis da ngay xool loo teg sama loxo boo demee ba gis yow yaay xool lu sa xol nga def ko moo tax ku ñuy wax Babacar Mbaye te États-Unis moo ma indil teraanga bi. te xam nga boo gisee loolu yàlla xam ne ni comme ça moom ba muy kii yoru woon dara xam nga waxoon naa leen yoru comme ça damaa jot pour secret bi ñuy wax defal nit ki mu nekk milliardaire. ba ma ko deflee ne billahi wallahi ba mu may wax sax dinaa ñu indi la numéro ba mu koy wax sax damaa wax ni kii day wax rek mais yàlla xam ne ni ndekete yow yàlla xam ne li mu doon wax ndekete comme ça mu gis li mu ko defaloon mu indil ma teraanga bu toll nii. kon nit ki lépp looy def rek nañ ci seet suñu borom. nga xam ne lu antu rek suñu borom la man lépp sam dama koo teg si loxoy suñu borom yàlla xam ne ni muy indi ma 20 millions jox ma ko. 20 millions. waaw 20 millions la ma jox mu ni ma lii dama la kaa kii nii rek mais pare gu ma ci yow yàlla xam ne lii la ma wax. kon nag damay wax nii sama mbokk sëriñ yi képp koy ñaanal bul jiital xaalis ndaxte danga naan comme ça tey yow am na ñoo xam ne sa aajo bu fajoo baax na sa aajo bu fajoo baax na te nit ki du doxee noonu. nit ki da nga kaa war a defal comme ça li nga koy defal nga defal ko li nga koy defal ba mu gis résultat man yàlla xam ne lépp lu may defee résultat moo may ëppal. lu leer li koy wane na ko. waaw boo gisee lii dañuy wax ni nekk si internet bi ñëpp yem wala yàlla xam ne ni ñëpp yemul. bu ñëpp yemoon dina am ñu géej seen cër. ndaxte yàlla xam ne boo gisee lii rek nga xam ni. lii moom preuve la. waaw nga xam ni nit ki lépp looy def rek boo ci seeti suñu borom wallahi dala jombal yàlla xam ne daf maa bett mu indil ma teraanga bi mu ni ma bugguma nag ma ji feeñ man maa kontaan ci moom bay tudd turam yàlla xam na ko mu ngi ca États-Unis muy Babacar Mbaye ndaxte ban may comme ça ba ma koy seetal dafa am ay benn entreprise am boo xam ne dafa naroon a daanu ba ma ko defalee li ma koy defal yàlla xam na ne mu dem ba gis ci résultat moo tax mu ni ñi nga xam ne dañ laa defaral kër ñoon duñ ma gën a bëri yàlla xam na ko moo tax am na ñoo xam ne am nañ kóllëre ci ñaan bi am na ñoo xam ne dañ leen di defal wallahi ñu dem ba indil la ay teraanga moo tax looy def rek na nga koy gis nga
20 millions la ma indil wallahi 20 millions. mu ni ma loo comme ça pare gu ma ci yow te incha allah dama lay booleeg am na sama benn kilifa boo xam ne mu ngi foofu dama lay booleeg moom kon lu am solo bu am solo lépp looy def rek na ci boore ak ragal suñu borom loolu mooy tax képp koy ñaanal mu gis résultat. loolu boo ko gisee nga xam ni nit ki lépp looy def rek bul xool ngir tey. dëgg la. lii ñëwagul comme ça bul xool comme ça ndaxte boo xoolee ngir tey nit ki aajoom bu fajoo baax na bu fajul baax na man du ma demee noonu. kon di da ngay jiital yàlla. waaw da ngay jiital la lépp looy def rek nga seet sa borom nga xam ni yàlla rek moo fi mën. lu antu rek moom la. ndaxte loo am xam-xam am na ku la ko ndaxte dañuy wax wa tilkal ayaam nu daawiluha bayna naas. tey yow ëllëg sa morom. ndaxte tey lu ma am xam-xam. am na keneen koo xam ne moo fi nekkoon te ëpp ma xam-xam ana mu tey moo ngi ci biir suuf. kon kan moo mën. suñu borom moo mën lu antu moom la. tey buñ nee secret xaalis am na bunt yu bëri yoo ciy liggéey mais bunt yooyu balaa moo ñëw buntub seet tamit bokk na ci bunt yi nga xamante ni tey du ñu waxtaan te doorewuñ ko lan mooy cislaayal seet. waaw xam nga seet. gis nga nit bala ngaa mën yooyu yëpp faa nga am ijaaba. ndax ijaaba mooy tax képp koy defal. mu gis résultat. ngay seetal nit nga gis ko ba jaaxal ko. ndaxte. man alxuraan comme ça damay seete ci kurus ji seete ci kaamil. nit ki mooy xool nag ban laa ko ciy seetalee. mais sama seet nag yombul. dafa seer. mais su ma la seetalee. dalay jaral ba yow su ma la seet ba pare da ngay may ñaanal. ndax kontaan bi ngay kontaan. kon seet lu am solo la. bara ngaa defal nit ki pour mu am alal. pour ñu dégg ko ci ay milliards. faa nga seetal ko ba pare. ndax koo seetalul. munoo xam ban yoon nga koy jaaree. sëñ Babacar damay gis ngay dugg xalwa sa liggéey tamit bokk na ci li ci ëpp alxuraan ngay liggéeyee mais tey gaaw gi mu gaaw tamit jaaxal nit ñi alxuraan yoon wi nga ciy jaar ba mu gaaw dafa mel ni alxuraan lépp ay secret la waaye ku la ci gën a miin rek gën laa xam secret yi muy jaar ba dimbali doomu aadama bi. xam nga alxuraan. lu bëri dafa am ci loo xam ni loo gis daal njëriñ la ci moom. ndaxte am na yoo xam ni bu fekkee bëgg nga nit ki am alal ñu tudd ko. ndaxte gis nga xam nga ni am na yoo xam ni mooy turu suñu borom yi ma la doon wax. yaa fattaax yaa razaq. yooyu dama koy defal nit pour mu am alal. ndax fattaax. da ngay ubbeeku ci nit ñi. razaq nga am alal. ndax ñaar yëpp faa nga boole ko. ndax boo amee alal te amoo ñi ni doo dem faa nga boole ñaar yëpp nga am ko. loolu buñ la ko defalee. dañ lay dégg ci alal. ba yow da ngay dem ba comme ça xam nga man foofu ni ma comme ñeneen ñi ni ñuy def man du ma ko def. comme di ànd ak nit pour mu may ma bës wala nangam na man lan moo may bës. mooy résultat. defal nit ki mu am mu gis mu am résultat loolu moo may bës. ndaxte boo demee ndaxte lépp loo xam ni nekk nga ci te mu nekk lu dëgg. yàlla xam ne day yàgg. mais boo nekkee di nax nit ñi nga teg ni loolu day woy yàlla xam ne ni yaa ngi ciy erreur. ci lu wér. sëñ bi ñu waxtaanee lenn loo xamante ni nit moom ko audio muy papier. sëñ Babacar audio yi ñu ma audio bokk na ci kii mi ngi lay sant ngir fi nga jaar ak moom ci papier pourtant am na sëriñ su mu doon jëflanteel ñuy lekk xaalisam muy gën a yàgg France damay tudd dëkk ba parce que moo ne ma tuddal dëkk ba keroog bi ma jëflantee ak yow ca la demee déposé papier am génn na. ba war naa ñibbi si Sénégal nee na ma buy ñëw lépp luy xeetu teraanga dañ la ko àndaaleel ndax ginnaaw yàlla yaa tax moom papier. waaw boo gisee xam nga nit ki. faa nga am lu wër de. yàlla xam na ni xam nga man damaa nekk koo xam ni. lépp lu may lay su may liggéey ak yow. du ma la wax du ma xëccante ak suñu borom. dama lay wax dañuy def li ñuy def. bu ko defee suñu borom antul li ñu bëgg. yàlla xam na ni kooku dafa kontaan. ba ni day indi numéro am lu ma jox. ndaxte boo gisee loolu dafa am secret yoo xam ni. pour nit ki am kii dafa am foo koy jaare am na ñoo xam ni. seen mbir kurus la. am na ñoo xam ne seen mbir sarax la. ndax sarax mooy defar seen mbir. ndaxte ku ne ak kiiwam ndaxte kii saraxam mun naa doon lu ndaw. kii saraxam doon xar kii doon nag wala yu mel noonu. ndax loolu day tax xam nga dafa am foo xam ni. dañuy wax gëléem. gi nga da ngay sut say maas foo dem ñooñu da nga leen di sut. da ngay sut sa maas comme ni gëléem sutee ay bàyyuma. noonu ngay sutee say maas. dafa am loo xam ne dañ koy liggéey ci gëléem tamit. da ngay sut sa maas. comme ni gëléem sutee ay bàyyuma. kon xam-xam dafay nekk ndaxte boo gisee xam nga man lu am solo ba am boo gisee nit ñi di ma sant. ma leen di defal li ma leen defal ñuy sant di fekk di bëgg li ma leen di defal. seet ci suñu borom moo ko waral. nit ki lépp looy def rek
jiitalal ak sa borom. sëriñ bi dafa am leen loo xamante ni bëgg naa tamit nga gën cee leeral damay gis ne nag li ngay faral di ko liggéey bëri na surtout gétt gi dama la ciy gis lu bëree bëri te dañuy wax naan nag buum nga secret la neefere secret la ba ca bant bañ ko yeew secret la rawatina moom jëmmi nag. waaw moo tax xam nga man dama bañ naa ko ba yemuma ci benn liggéey damaa yor samay nag di ci liggéey ndaxte nit ki benn métier rek du métier. waaw dafa war a da ngaa war a comme ça boo jàppee fii jàpp fii. mais boo defee pour ñaan di xaar nit ñi. yàlla xam na ni doo dem. man lépp lu may def. dafa am fu ma koy jaar. gis nga nag. dafa am lu ci yàlla def. bañ naa ko ba tuddee ko saar. ndax li mu tuddee saar rek loolu am na lu comme ça dara la. ndax kilifa rek lay tuddee comme ça loolu kilifa la. kon nag loolu dafa am ay secret yoo xam ne dañ ciy liggéey. pour defal nit ki mu am alal. moo tax képp koo xam ne ku xamoon lu nekk secret nag yàlla xam ne di nga ko yar sa kër. ndax am na lu ci nekk. lenn loo xamante ni mooy jigéen ñi nga xam ne dañuy faral di am problème ak seen jëkkër yi jigéen ñi nga xamante ni dañuy sëy mais seen jëkkër yi nobbu leen fan nga mën a jaar ba seen jëkkër yi bëggal leen seen bopp. waaw xam nga am na kii yoo xam ne gis nga boo demee tamit suuratul nisaa. saar boobu mu tuddee jigéen. xam nga jigéen dafa am lu yàlla def ci moom. moo tax jigéen yërëm ko dafa am solo. ndaxte bañ nañ ko ba tuddee ko saar. ndax yaa ayyuhan nisaa. moo tax am na yoo xam ne yaa ayyuhan naas ittaqu rabbakum. allazi xalaqakum min nafsin waahida wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran. wa nisaan wattaqullah allazi tasaaluun bihi wal arhama. inna allah kaana aleykum. bu fekkee am na yoo xam ne da ngay bëgg pour aar kii bi. boo am nga nit ki faa mu bëgg la ci naturel. looy def nga def ci. pour nit ñi bañ a yàq. ndax loolu tamit dañ koy aaree ci sëy. ni muy takkee sëy. noonu lay aaree sëy. kon li ci nekk dafa bari. sëñ bi bu fekkee ne ki rab jàpp wala ki ginne jàpp wala ki seetaane jàpp wan yoon moo jaar ngir gindi ko ci moom nit ñu bëree ngi dox mën naa ne sax nekkuñ ay nit ndax ñi ginne solu na leen ñii rab yàq na seen àdduna luy saafara si. waa saafara ci mooy xam nga am na ñoo xam ni. boo leen xoolee ba fekk rab moo nekk ci ñoom. bu ko defee dafa am yoo xam ne da nga koy bind. mbind alxuraan. mais da nga koy boole moom dalay wutal dallu góos bu mu xamul borom. ak juróom-ñaari puso am yoo ko booleel jox ko mu sangatoo ko. lépp loo xam ne dafa nekkoon ci moom di ko yàqal. dina ko woon gannaaw. sëñ bi boo xoolee élection Sénégal bii passé président moo gagné ba ca topp président moo gagné bi yoon Macky Sall samp ndëndëm muy Amadou Ba diggante Amadou ak Diomaye tey en tant que borom xam-xam en tant que borom baatin lan nga gis ne ñoom ñaar kan moo ciy favori daal. waa ci li ma gis moom. xam nga nit ñi ñoo ngi wax ku ne mu ngi wax. mais man li ma ci wax. mooy que nit ñi moom comme que xam nga danoo wax Sonko. nit ñi dañuy wax Sonko mooy Diomaye mooy Sonko. bu fekkente nit ñi li ñuy wax kii na ci moom. buñ ko bootalee yàlla mun naa def mu am ndam. ndaxte lu am solo ba am solo mooy li may wax. gis nga xeex bi jaru ko. jamante bi bari jaru ko. comme ça ndaxte lu am solo ba am solo yoral sa carte. bu jotee nga xool ku la neex. nga voteel ko. bu ko defee yàlla def ci réew mi jaam. loolu rek man loolu laa ciy wax. loolu nga ciy wax. looy gisee dëkk bi ni muy doxee jamono jii nit ñi dañuy am mais seen am day gaaw a dem loxo bu bënn loo am du taxaw lan moo mën a tax nit ki bu amee rek am moom taxaw ci moom mu mën cee réaliser dara. waa xam nga loolu boo gisee. nit ki da ngay boo gisee ku la mën a seetal bu leer. wax la loo xam ni boo ko defee. li nga ci bëgg di nga ko am. ndaxte am na yoo xam ni dañ koy def téere. pour nga takk ko ci sa loxo. loo téye di nga ko comme ça loo am da nga koy téye. mais boo ko deful comme ça loo am day comme ça loxo bu bën lay doon. ndax am na yoo xam ni ci téere dañ lay defal loo xam ni. ñax boobu comme ça ci dëkku àll yi lañ koy jëlee. bu ko defee defal la ko. am li nga ko booleel jox la ko nga takk ko ci sa loxo. loo kii da nga koy téye. nit ñi nga xamante ni dañuy faral di sooxaale yenn jàngoro yi ci seen biir ndax am na xeeti gàllaaj yoo xam ne dana dindi mboolem lekk gu nit ki lekkoon wala liggéey boo xam te ni tooke la bu nekk ci yaramu doomu aadama ci biiram. waa xam nga ayatul kursi. lim mën dafa bari. moo tax comme ça am na ñoo xam ni sax. boo amee xam-xam dëgg-dëgg. nit ki lu mu ñëw ak yow. ayatul kursi mën na ko. ak aajo bu mu doon comme ça mun na aajo yoo xam ne bokkul. fekk nga jaaree ko ci ayatul kursi. am na yoo xam ne boo ko comme ça boo ko kiiwee da nga koy jox nit ki mu koy naan chaque jour.
3 jours. waaw mu koy naan. bu ko defee lépp loo xam ne dafa nekkoon ci yaramam wala nekkoon ci biiram. wala mu lekkoon ko lépp dina deñ. te képp koo xam ne moo ngi koy liggéey dina doy waar ci moom. dégg naa ne am na bayre bu garaaw booy liggéey commerçant yi nag ñoo ko tax a jóg bayre njaay ku ko def ci place am ku jaay nga jaay ku jaayul nga jaay. waa xam nga bayre njaay dafa am yoo xam ni ndaxte nit ki. boo ko seetalee am na ñoo xam ni sarax mooy defal seen mbir. mooy tax ñu dégg leen. comme ça fépp foo xam ni yaa ngi fa doon nekk. fekk am na ñoo xam ne da nga leen di rang xam nga boo gisee ñu leen di rang rek. ñooñu am na bàyyiwul seen bopp am na lu ñu def. ndaxte képp koo gis rek ñu koy rang. yàlla xam na ne am na lu muy def ci suuf. kon sarax dañ ko koy defee ndaxte am na sarax yoo xam ne ay couleur lay am. couleur bu ne dafa am ci li muy dox. ndaxte sarax bu amee couleur bu am lu kii ak li comme ça du ma fi wax couleur yi. ndaxte boo ko seetalee ni ba gisal ko couleur yooyu. couleur bu ne dafa am ci lu muy dox ci ay dundam. moo tax nga gis ñoo xam ne da nga leen di defal alal ñu dem ba am résultat ñëw di la jox xaalis bu bari da ngay tiit sa ndax liñ lay joxee xaalis ndaxte comme ça ni nga leen defal ban gis. da ngay wax ni ñii comme ça ku ma waxoon kii. dina dem ba di ma jox ay millions. ndaxte ci li ma ko defal ñaan. doo ko gëm. sëriñ bi noo gisee jamono ji xamante sutura bi yàqante bi internet yi génnee audio diw di ko partager wala nit di wax ak nit sax nga koy enregistré noo gisee Sénégal jamono ji waa xam nga boo gisee Laxdari day wax wa yajib ali hifzu lisaani war na ci muskalaf mu wattu aw làmmiñam Paul mu ni wa yajib in waɗɗi alayhi kilifal hifzu o reena lisaani am ngal mu pour wax loolu ndaxte gis nga mooy yàlla yu bëri làmmiñ moo ci gën a dangereux bu mu dangereux moo tax yàlla wutal ko ñaari miir mu ni la miir bu njëkk bi mooy ay bëñ donte déplacé wul làmmiñ du wax beneen miir bi mooy ay tuñ donte màbbul làmmiñ du wax xoola fa ko yàlla denc nu mu rukkee rek te chaque jour mu wax lu tukkal àdduna kon moo tax yàkkante bi moo tax ñu ni bari na ñoo xam ni ñooy bari ci kii bi mooy safara mooy ñi yàkkante wax nit ki lu bon sosal nit ki wax lu la wóorul moo tax nit ñi danoo war a moytu. sëñ bi ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV. waaye li may tàggatoo mooy yal na yàlla def ci réew mi jàmm ndaxte adduna bi moom gis nañ fi lu ne gis nañ fi jamante comme ça ni jam jigéen te jigéen moom kenn waru kaa def loolu ndaxte yàlla dakaa comme ça yàlla am na fu mu ko teg lu mu tuddee saar am na lu ko waral lu waral loolu kon nag lu ñuy ñaan moom ndaxte gis nga atum kii bi mooy weeru mars bi sacrifice yu bon yi dafay bëri moo tax deret di bëri lu muy tuuru ci mars moo tax nit ñi dañoo war a moytu. wasalaam. ayca dégg ngeen waxtaan wu am solo wi sëñ Babacar Faye waxtaan tey mu nekkoon waxtaan wu am njariñ ñi ci doon waxtaanee dunduk doomu aadama gi ana fan la mën a jaar ba jariñ boppam muy borom xam-xam di kilifa waaye mbokk yi muy borom baatin di nitu daara yaroo ci daara xam lasaraar di ci dimbali jaami yàlla yi ay ñaanam nag mën naa ne li ci ëpp ay résultat la lu mu la defal da nga koy gis ndax boromum baatin la ayca mbokk yi numéro téléphone yaa ngi noonu affiché képp ku ko ci woo rek di nga ko jot yéen ñi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.